asalaamualeykum wa rahmatullah. waaw Serigne Cheikh Badiane maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki Saalum fa tabarakallahu di nuyu soppe yi nekk foofu yëpp di leen ziyaara fa tabarakallahu ma ni wax jooju kilifa googu wax la wérul nee ko Serigne Samba Touré nee na dëkk Tënge ca sanca ba Njóobeen nee na sa wax ji wérul nee na teyit waxe woo xam-xam bakken ngay waxe su jootal nit ki su jootu jë xaraam na ittifaaqan xaraam na ijmaan mutlaqan dafa xaraam nee ko bu weddee samay wax nag na ma tegal xam-xam ndax xam-xam laay waxe ak moom ñun xam-xam la ñuy waxe moom la ñuy doxe moom nag sama wax ji bu ko weddee na ma tegal xam-xam duma ko tuddal waxi ma sàmba duma ko tuddal waxi ma demba seen wax ju bari ji nga xam ne ñu ngi koy wax fu ne fa tabaarakallaahu te teguñu ko ci xam-xam daf ñuy bëgg a sonal taqal nañ diine ji tilimal nañ diine ji salteel nañ diine ji dugal nañ ci lu ne te yooyu bokk ci ngir seenug réer ak wax ju bari ak seen pexe ju rëy ma ne bala may sori dama lay wax rek ne la ñoom benn lay lañu am boo leen waxee ñu ni su jootal nit ki dagan na ndax aadama alayhi salaam yàlla dafa digaloon malaayika yi ñu su jootal aadama kon looloo tax su joot dara nekku ci waaye danoo dagg wax ji waroon nanoo àggale wax ji danoo waroon a wax ni aadama alayhi salaam malaaka yi dañ ko su jootal waaye su jootu lunka lan ko su jootal su jootu lunka su jootu jë parce que malaaka yi xalaatuñu ko sañuñu ko ndax su jootu jë kenn yayoowu ko kudul kenn te mooy borom bi subhanahu wa taala ba yàlla waxee malaaka yi su jootaleen aadama malaaka ya fa ñu taxaw danoo sëgg ñoom ñëpp lunka mel ni kuy rukon booy julli ngir màggal aadama alayhi salaam ba mu des iblis màggal nan aadama ngir leeru sayduna muhammad muy xaqiqatu sayduna muhammad bi yàlla def ci aadama di leer gi màggal nan aadama ngir xam-xam bi yàlla def ci moom aadama dellu di leen ko jàngal te xamuñu ko woon màggal nan aadama ndax aadama li mu nekk nit te nit moo gën a tedd ci lu yàlla bind ndax wala xad karam naa bani aadama sujjóot boobu nag ñoom moom la ñuy jël di ka laye ne sujjóotal nit ki dagan na waaye sujjóotu lunka moom la malaaka yi defaloon aadama képp koo xam ne nag yaa ngi déggal lay boobu ñu la koy wax na nga seetantal sa xel bu baax a baax aadama alayhi salaam sujjóotalu woon kenn sañu ko sujjóotal sujjóotu jë malaaka yi sañuñu ko xalaatuñ ko sujjóotu lunka la beneen bi mooy boo delloo ci alquranul karim dama ne la yow boo delloo ci alquranul karim moo tax ma ne la duma la wax waxi ma sàmba duma la wax waxi ma demba demal ci suuratu fusilat boo demee foofu di nga fekk yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala di wax ni wa min ayatihi leylu wa nahaaru wa samsu wal qamaru dégg nga de wa samsu wal qamaru laa tasjudu li samsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyahu taabudun dégg nga yaa ngi dégg de wa min ayatihi leylu wa nahaaru wa samsu wal qamaru waaye laa tasjudu li samsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabuduna yàlla nee na wa min ayaatihi bokk na ci samay kéemaan allaylu guddi wa naharu ak bëccëg wa samsu ak jant bi wal qamaru ak weer wi waaye nag li ñuy nekk ay kéemaan yépp di yéeme lool nag taxul nag laa tasjudu bu leen sujootal li samsi di ñeel jant wala lil qamari du caaginuk weer bu leen sujootal jant bu leen sujootal weer bu leen sujootal bëccëg bu leen sujootal guddi bu leen sujootal benn mbindéef loolu la yàlla wax ñu ne ko yàlla nan la ñuy def kon mu ne wasjudu sujootal leen lillaahi di ñeel yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne xalaqahunna moo leen bind yàlla moo bind ñépp moo bind mbindéef yi in kuntum ngem nekk ngeen taabuduuna di jaamu iyaahu yàlla dongo dégg nga wax ji
yow maam Cheikh yaa ngi dégg ma ni yàlla nee na bu fekkee ne yàlla kese moom ngeen di jaamu boolewu leen ko ak leneen su joote leen yàlla moom dong yàlla kese. safaanu wax bi mooy bu fekkee ne da ngeen di jaamu yàlla ak leneen kon man ngeen ne su jootal yàlla ak leneen in kuntum iyaahu taabudun looloo wax ja kon ñi nga xam ne ñooy mbel-mbel yi ak di jëfoo su joot yu një bëgg ko daganal yàlla atte na. yaa ngi dégg ñuy wax ni seen sëriñ bi yàlla la dañ ko daan tëkkaleeg Muhammad xeet nañ loolu léegi nee nañ yàlla la moo bind yàlla ñëwaat toog kon nga xam ni ñu ngi jaamu keneen ku dul yàlla wutal nañ yàlla nawle wutal nañ yàlla dendandoo kon bu ñuy sujjóot seen sujjóot yooyu bépp taaliba cheikh bu leen ci roy dog nga ci tariqa bi boo amee complexe ba def ko dog nga ci tariqa bi képp kuy taaliba cheikh nag boo weddee sama wax ji demal ci xalifa général bu la neex nga dem wax ko wax ji ne ko Serigne Samba Touré moo ko wax du ko mën a dindi Pikini mënu ko cee dindi dégg nga beneen bi moo di sujjóotu jë boo demee ci kifaayatu raaxibiina bu Seex Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu bëri na lu ci Seydi Hadji Malick wax boo yëree foofu da ngay daw la ca Seydi Hadji Malick wax ci sujjóotu jë waaye dama ne la duma la indil waxuma Samba duma la indil waxuma Demb waxu yàlla waxu yonent bi laa lay indil ma ni boo demee ci sunna ci hadis am na benn soxna soo xam ni fa tabaarakallah am na benn waay dafa ñëw moom waa ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalli nuy yonent bi rek dalli koy sujootal ba mu ko sujootalee sujootu jë yonent bi mer téye loxo ba dóor ko ci kanamu waa ji dalli ne ko lu tax nga may sujootal waaja dalli ne ko yaa rasulallahi ñun kat danoo gis garab yi foo jaar ñu lay sujootal comme que garab yi ñoo lay sujootal nag ñun ñi nga xam ne ñooy nit ñun ñoo ci gën a yay ñun ñoo ci gën a yay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dali koy tontu ne ko law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha rawahu tirmizi yonent bi ne ko su ma nekkoon di digal kenn muy sujootal kenn kon jigéen laay digal mu sujootal jëkkëram ngir xàq bi jëkkëram yayoo ngir xàq bi jëkkëram am ci moom kon moom laay digal moom jigéen muy sujootal sujootu jëkkëram waaye sujootal kenn xaraam na te du yàlla loolu leer na wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam su ko defee daal nañu maytu bu baax a baax nañu maytu bu baax a baax nit nag boo demee ba réer di sujjóot ñu koy tuddee ay mbëkk ma ne kuy mbëkkante daal yéen bàyyi leen ñoom ñu mbëkkante ci seeni biir ay nit daal bu ñu demee ci ak réer ba nekk ci ay kuuy ay yëkk di mbëkkante waay taxawal yow mii nite nga bàyyi leen ñu mbëkkante ñoom seeni biir waaye boo dee taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi laa wax nga nangu ñu lay mbëkk wala ngay sujjóot nga def ko ki ngir complexe wala nga def te ngir kersa boo fa jógee laa wax ma ne kal sa kurus nga dem yeeslu boo yeeslu wul jarul ngay jëlaat sa kurus Serigne Samba Touré maa ko wax leen ko fu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullah loolu rek laa la doon tontu ku am loo may tontu nag tontu ma ci xam-xam wala nga ku may tontu dama wax ak yow ci xam-xam waaw ku mënul wax ak man ci xam-xam nag na nga noppi wasalaamu aleykum wa rahmatullah